gars yi bu ñu bëggee rey Cheikh Thioro Mbacké ñun xam nañ fu mu dugg te ñoo mi ngi may déglu de sama doomu nday la lum dul def jëmale ko ci man mii doo ko fàtte barke Rasulullah te saa yu ma ko ne mais doom nday dama leen di wax benn affaire tabaski bii dañ maa yee le matin sama waa gàlle na ma dafa am ku fa indi ngandam maami kuy ma ne kuy ñu ne ma waaw ma ne boy kan la war a doon ñu jox ma booy bi ma ne ko waa booy da nga fa indi benn kuy xam nga man je fais beaucoup attention mu ne ma waaw Cheikh Thioro Mbacké moo ma ko jox ma ne ko ah bon Cheikh mu ne ko non c'est pas possible mu ne ma wëy ma ne ko ok ma woo Cheikh Thioro ne ko waa yow yaa yónnee ngandam maami kuy bale kër ga mu ne ma waaw maa la ko yónnee ma ne ko mais lu tax loolu mu ne ma Mollah tu m'as sauvé la vie te du ma ko mus a fàtte tu m'as sauvé la vie Mollah bu ma gaa yi bëggee rey yaa ma làq Mollah bu ma gaa yi bëggee rey yaa kaas Mollah bu ma gaa yi bëggee rey ba songu ma Touba googu naan dañ may rey ak nangam bu nga duggee daf live kalaate mbir ya ca lañ dawee ba nii fu ñu mujjee dañoo mujjee sax ñëw di jéggalu ne ma loolu mënuma la ko fayee te du moom kese ak ñeneen yoo xam ne ñoo doon toog fii di kii ma leen di làq dugal fii defal nii da nangam def information sànni waa ji feneen Cheikh Thioro Mbacké tabaski bii passé xar bu sama papa rey Cheikh Thioro Mbacké moo ko jënd te yëgaluma tinuma xoob xam man kenn réeruma Kaolack yónnee na ba mu dugg Kaolack ba sama papa jot ci sa paa bi si boppam moo jaaxle moo ne waa kii kan la xamu ko donc jox ma waa ji na ma Cheikh Thioro Mbacké ma woo ko noonu la ko gi donc fii ñun on a rien à se reprocher dégg ko mën la même devant Sonko devant Diomaye damay siggi xool leen barki Seydina Mohamed te dinaa ñëw Sénégal Sonko toog Diomaye toog ma toog ak keneen ñu toog nii di waxtaan di fàttaliku démb ak bërki démb ak fu ñu jëlee xeex bi ak fu ñu ci toll ak danger yi ci amoon ak lañ ca def takk leen téere di nga ma gis man Sonko Diomaye ak keneen ñu doon ñeent toog ca pale ba di waxtaan daggaltee donc loolu rek ñi ngi koy doog a wax ñi ngi ciy remercier ki nga xam ni moom mooy Cheikh Thioro Mbacké Diomaye nag waxuma ko parce que Diomaye moom il était vraiment prêt pour gérer lépp ma ne ko non tabaski bii wallahi Diomaye moo ma bëggoon gérer tout lépp Kaolack Diomaye tabaski bii nii ne tabaski bii passé xar bu sama papa rey Cheikh Thioro Mbacké moo ko jënd yóbbu ko fa tabaski bii passé le président Diomaye billahi amul lu ma waxul pour defal ma ko sama bopp maa ko ne copain comme yaa ngi doog a toogal rek nga gérer say affaire man lépp mat na donc ay nit la yoo xam ne nee naa leen au delà de ay combat ak yooyu ay nit la yoo xam dañ maa jege ba nga xam ni man je préfère les taxawu leen fii bu mu fi mettee torop ñoo dugg ci àll bi génn fi lu ne xam nga ñun lan moo ñu dimbale on avait des informations yu gars yi doonul am li ñuy wax protocole bii tey bu ma ci leeralul woon lii est-ce que duñu wax ni Sonko dafa protocole et pourtant ba mu nekkee ci kaso bi ñi yónni ay nit ñuy dugg laa leen wax ni am na nit bu fay dugg ba wax leen tur bi ne leen Ousmane Yara mi ngi dugg ci foofu de mi ngi wax Macky Sall la ko yónni loolu yëg ngeen ko te boobu Sonko génnugul kaso bi bu mu génnee kaso bi lu wax am na ay waxtaan woon ñëw nañ fa am na ñu yónni mais loolu waxuma leen ko woon bu ma jegewuloon Sonko ak Diomaye est-ce que dinaa ko xam non nañu waxante dëgg rek loo xam ni Sonko keese moo fa nekk ak waa ji ñuy dugg di génn may xam lu ñu wax ay nit ñëw naan gis naa Sonko nee na ma nanga ma ne day fende gisul Sonko ba mu ñëwee ba mu waxalee Sonko bu mu ñëwaatee Sonko bugg ko gis wala gars yi wax leen rek nit génn fi ne moom mooy génne Sonko benn sama xarit la léegi quoi bëggatuma wax ci moom ab cheikh bu ñëw ne Sonko gars yi nag la fekk na ko ci kaso bi nangam kii mais daf fay demaat ma ne du fa demaat de
am na lu mu waxal Sonko ba Sonko dégg loolu Sonko nee na bëggatu ko gis ndax da koo waxal yéen a ngi fàttaliku loolu yow yàggul di voilà après depuis boobu kooku demaatu fa après de sama gars la mujjee doon ba ci biir kaso bi bu Sonko di génn fekk man préparé naa terrain bi yëpp voilà boobu Sonko di génn balaa ñu ko wax ne ay protocole fekk man sauvé naa waa ji ndax bu nit yi di dugg maa ngi naan am na ku fa dugg bu ñu waxee man am na ku wax am na ku ñëw am na ku ne Sonko wax na ko c'est pas vrai am na kuy négocier Sonko ne ko négocier wuma ba ci nijaayam koo xam ni tonton la koy woowee ngeen xam ngeen ko ba ci nijaayam bu Macky Sall yónnee man leen gis na ko Sonko tàkk ci kawam mais nu ma dafay toog di xam maa ngi Canada di xam Sonko ci ku mu tàkk coow li kur bokkul ak Bara Dolly ku njëkk ki ma njëkk wax Bara Dolly la après nijaay ji bu mu génnee fii naan j'ai parlé avec Sonko nanga ma ne ba nga waxee ak moom Sonko nee na la bugguma négociation bugguma demal nga ne Macky Sall lii bugguma nangam bu ma defati lii Atepa ba leeral waxtaan yëpp mais gis ngeen ko donc man j'étais au cœur de la chose Sonko du ma mus a manquer respect Sonko du ma mus a manquer respect Sonko du ñaar fukki junni xalam munu ko xalaat loo ne man traître la parce que sama tur fekk na ko ci kaso bi ba tàyyi fu mu déggee sama tur nag day ree fu mu déggee sama tur ba ñu njëkk a commencé négocier dugg fa naan dañuy waxtaan ma génn wax ko Ousmane Yara dem na ci Sonko ne ko ton ami là mu ne ko kii mu ne ko moo laa il commence à parler de il a même parlé du làkk français il a même parlé de que man ñëw naa fi Sonko reetaan ko non moo laa moom xam nga moo laa sama copain moom day tàkk moo laa moom kenn mënu ci moom dara moo laa la bàyyi ko waxu moo laa moom di wax di reetaan Ousmane Yara ci boppam jox moo ma ñëw wax ma ko ne ma mais mon frère doo noppi tuuti ngir yàlla dimbala ñu ñi ngi nekk di lijjanti ñi ngi nekk di lijjanti ngir yàlla yaa ngi wax di ñu yàqal moom laa leen wax mu génne 6 millions pour jox ma ko am ñu lekk 6 millions yi ci laa génn am na ku ma bëgg a jox 6 millions am na ku jaar ci suuf ne xam na ma parce que ñemewu ma moom Ousmane Yara ñemewul ñëw ci man mu am feneen fu mu jaar pour ñu jox ma 6 millions pour ma noppi pour ñoom ñu négocier ak Ousmane Sonko. ma ne la am na beneen liveur bu encaissé 6 millions yi ne xam na Mollah dina ko jox Mollah lekk ko ngeen ma suturaal ko ma pare ca voilà fàttali yéen a ngi fàttali ko loolu 6 millions boobu Sonko mi ngi ci kaso bi pour ma noppi rek te ndax li ma xam fàttewu leen ko noonu ma ne am na ku ko encaissé dóor ko ne xam na Mollah dina wax ak Mollah dina ko jox 6 millions pour ma noppi après ma génnaat loolu coow li moo ko indi ma génnaat deuxième appel bu may woo Ousmane Yara ak Amadou Sall toog Ousmane Yara boobu Sonko ngi ci kaso bi Diomaye ngi ci kaso bi boy bu ma doon vrai bandi comme yenn sénégalais yi nga xam ni ay corrompu lañ bu ma doon vrai bandi waaye réew mi kenn du ma fi ëppale bu ma doon bandi rek bandi traître un vrai traître un traître waaye kon tekki naa ci lii arka rasulaay kon tekki naa kon milliardaire laay doon réew mi dama ko ngëboon nii téye comme cash nii ngëb ko information 200% ngëb ko nii deuxième appel de Ousmane Yara waaw ci laa ko naan dellool 6 millions jàmbur yi merci beaucoup ma def ci live ne hey borom ku jël 6 millions dellool 6 millions jàmbur yi dellool 6 millions jàmbur yi kooku tam woo na ma na ma suturaal ko na ma si encaissé na 6 millions yi dóor ko ma bàyyi bu sedd ñu ñëpp ay mbokk lañ wërsëgam la ba ma ne dellool 6 millions jàmbur yi dellool 6 millions jàmbur yi ah mu metti moom ci moom loolu wala ma wax sa tur ah woo na ma waxtaan ak man dama ma jàpp ci mu jàll ba suturaal ko du tey laa koy wax ma waxaat encore ne Ousmane Sonko am na ñuy ñëw foofu di waxtaan Ousmane Yara ba génn photo Ousmane Yara dem ba kër Amadou Sall Marème Faye Sall Macky Sall ñëpp toog mën na ma karaj téléphone